ami internet Mak TV Sénégal gannaaw bañ leen nuyoo nag tey ñu ñëw ak yéen si li nga xamante ni mooy people gannaaw Alima bu série Adja ki nga xamante ni nag mooy Barizo ñu gën kaa xam si série bi nga xamante ni mooy Nafi moom nag daat nay jël soxnaam sos nag mu ngi nekk fële nga xamante ni mooy ca États-Unis comme ni ngeen koy gisee si image yi rek nag waaye soxnaam sos nag ñu gën kaa xam si turu Adja Astu mu nekkoon cérémonie bu neex ndax xaritam yu bëri daat nañ koy teewe comme ni ngeen koy gisee nii rek si image yi phénomène bi nag ñu gis ni commencé na bëri lool fii nga xamante ni mooy si artistes sénégalais yi ñoom ñi nga xamante ni dañuy teel a dugg si li nga xamante ni mooy si wàllu sëy par rapport ak bu njëkk kon nag duñ leen def lu dul di leen bàyyeeg di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen information sur Mak TV Sénégal. God's friend on the beat.